def mbokkee xaritu internet dañuy suivre ci différentes plateformes yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk cette fois-ci c'est au tour d'un petit frère d'un grand chanteur nga xam ne nekkoon na ci réew mi di Ndongo Lo le feu Ndongo Lo donc tey frère am di Cheikh moom moo fi dajale la presse pour def sortie album boo xam ni album inédit lay doon actuellement gis ngeen ni xale yu bëri ñu ngi def fureur sur la toile ci musique bi tey jii xale bii di Cheikh bu ñëwee moom aussi war a jël wàllam ci musique bi kenn du ne lu tax parce que wax naa ko tout à l'heure rakku la ci ki nga xam ne moom moo di Ndongo Lo def fi lu bëree bëri ci musique sénégalaise di Mame Cheikh alors Mame Cheikh ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyu sénégalais yi ba pare boo nuyoo ba noppi ba nag ñu doo koy jox son manager moom aussi mu def mot de bienvenue def présentation wu album bi ñu mën a dugg nag ci question réponse yi Mame Cheikh acca juste avec après le manager nag dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moom moo di le producteur qui produire album bi nga xam ne album 6 titres la di album ndono nga xam ne Mame Cheikh le petit frère de Ndongo Lo moom moo ko def Zbest xam ngeen ko moom Zbest production moom moo produire bile album Zbest kaay da ngay ñëw nii bu ko defee nga toog jël sama place nag grand producteur maa lay siyaar aca bis ma takkal la sa micro très rapidement comme ça nga def présentation nuyu gars yi ñu mën a démarrer ci question réponse yi quoi waa asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna di nuyu waa diaspora bi rawatina Pikine gi nu jugee di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu fépp fu soppee Ndongo Lo nekk ak soppee Mame Cheikh di leen wax ni xaar bi yàgg na waaye nag lu yàgg si teen bak fekk la fa ñu leelu woon doon liggéey ngir kem loo xam ne ni Ndongo Lo doon na leen ko servir naam loolu mu leen doon servir ñu jox leen ko mën naa jafe waaye maximum ñu def suñu kemt lay kattan ba jox leen loo xam ni dinañ xam ni li Ndongo doon wax rek li nit ki nàmp ak li nit ki for mënta yam fa mu nàmpee ween boobu lan lay yàbbi ween boobu lan sex fa mu donnee way muy ëtt boobu ñun ëtt boobu lan sokke ko alinay maamam mooy sama maam waaw mareetoy yaayam mooy sama yaay alaaji mbañigay baayam mooy sama baay kon bu fi mu jaar rek laa war a mën a jaar ba tax na ñu nekkoon si benn projet doon ko liggéey mu xaw a yàgg lool nag ànd ko Zbest production ak son ménagère Djili Ñaa ak Yannick waa di wax ni muy 6 morceaux album bi tudd ndono te ku ne ndono xam ne lu waaye doon dëgër lu naaw jaaxale mbokkam boobu dafa juddoowul si tàgg moo ba tax na nag muy 6 morceau bu si ne wayal nan sëñ Fallou ku ne sëñ Fallou ni Kazu Rajab weer bi dëppoo maanaam le 16 janvier ngir cofeel gi mu bëggoon Serigne Fallou da siy confirmer le 16 janvier dëppoo bisu Kazu Rajab li mu doon wax kon man sama lépp Serigne Fallou la sëñ Fallou confirmer na ko ba tax na musul def album te deful son boo xam ne li jiitu sëñ Fallou lay doon ñu def morceau defal ko morceau boo xam ne morceau préféré am la woon si albumam yi mu way yëpp mu way ko sëñ Fallou ñu wayal ko sëñ Fallou ba noppi way ko si di ko wax si way bi dinañ continuer di la wayal Serigne Fallou waaw ba ban lay fekk si yàlla na yeex mu am morceau bu tudd ndono morceau bu tudd li ma doon waaw ndono am morceau bu tudd bande bi am morceau boo xam ne mu ngi tudd fi ma toll am morceau boo xam ne mu ngi tudd baal ma am morceau boo xam ne mu ngi tudd waaw loolu la 6 morceaux la waaw yaakaar naa ni loolu la waaw d'accord Cheikh ginnaaw bi nga defee présentation yi ba pare vite fait laa ñu jox sa manager lan moo doonoon coulisses yu album yi préparation yi soit wu titres yi soit yu textes yi ak aussi lan moo tax nga choisir le producteur bu mel ni Zbest pour liggéey ak moom waaw li tax ma sentir ma gis producteur bu mel ni Zbest day confirmer ne li ma Ndongo Lo doon wax doon téye ni ma bul dem di ma rënk bul génn bu la kenn gis loolu dafa dox ba daje comme Zbest ma daje ku mel ne Zbest mu mel ni comme si lu ku Ndongo day la wala ku nu day ni ko génneel loolu muy ànd ak man di liggéey bu rafet son Ndongo Lo bu nu tànn mu maanaam mu seppi ko tasaat ko xoolaat ko moom it muy ko yàlla may def si li nga xam ne lépp li nga xam ni war na ko see def waaw ñu si ànd nag di si liggéey. D'accord alors ñu jox sa manager moom aussi mu def présentation album bi parce que yéen ñaar yéen si doon liggéey frère Adjabaji très rapidement rek parce que le producteur moom aussi yegsi na ci conférence de presse bi. après mu toog ci. on est servi franchement ñun validé nañ quoi te quand on dit validé nañ mooy gars yi déglu nañ ko xol te xam nañu lii bu demee ci marché bi les gens vont l'adopter quoi lan nga yëg
waaw li ma yëg mooy li naan ko ñàkk du réer borom quoi ndax tamit sant nañ yàlla ba na amee ko mel ni Zbest boo gisee lu tax bu toogee sama rangooñ wadd affaire yi dañ see wéetoon quoi teew ñuy dem ak suñu jom ak suñu fulla ak ay conseil am weet si trop gëm ni lim nu digal ni def leen rek loolu moo gën wax dëgg fa yàlla ndax première morceau bi ma defal ñëpp bëgg ko lépp moom la te comme ni nga ko waxee dem naa fu ne way naa fu ne def naa lu ne teewul xam nga demeewul ni mu fa war a demee te lii yàlla xam na ni li si xolam àndee rek ak bëgg-bëggamam rek gis nga ni mu demee ma xam ni kii yéene lay demee ak man ak xol ak cofeel kon kii laa war a mën a àndal liggéey tamit comme ni mu ko waxee jiili tamit di si jàpp ndax man dama wéet nit ñi dañoo gis sama wéet mais man enfant jàpp naa ni mu ngi baax lu dul comme ni mu ko waxee ñi si war a ñëw jàpp si te yàlla rek tax comme ni ko jiili defee ndax ñun Ndongo Lo maam soutenir dafa bari waaw ndax ñun Ndongo Lo dañoo dañuy bàyyi di dem di bégali ñeneen di soutenir ñeneen xam li nga koy gis si at bi du bari kon kooku service na dëkkam ak réewam ak goxam Pikine moom tamit mu xam loolu appuyé aussi billaay damay toogloo suba ba guddi ba suba ba fajar jot ni ma toogal del déglu waaw di def si man da ngaa war a way da ngaa war a comprendre lépp moom la waaw di ko sant bu baax di sant waaw sañ comme ni nga ko waxee sama ménagère ak Yannick sama xarit di sama frère moom tamit moom laa àndal moom seul muy ñafe di góorgóorlu mais yéen di leen sant tamit yéen waa presse bi yéen moom mën naa ni yéenay Maam Cheikh ay yéen waaw yéen moom si Maam Cheikh am nu mu mel day dépendre si yéen ndax yàlla may na leen loolu ba tax na yéen a ko fa am daal jaajëf. alors Max je pense c'est bon juste ñu bàyyi Best mu wax ñu lan mooy Pepes TV après juste sorti sénégalais aussi ñu lancé appel ñu nekk ci diaspora bi album bi lu génnee fan lañ mën a dem pour am ko côté commercial bi mën a jënd album bi Best. waaw côté streaming bi man la après côté spectacle loolu manager dina si wax après perspective bi quoi juste message bi ma gën a bëgg a lancer si deux choses la mooy benn bi côté distribution musicale gars yi ñu ngi piraté plateforme yi bu njëkk da nga daan génn CD ñu piraté ko di ko jaay léegi amatul ay samba boy yoo xam te ne ñuy créer seen plateforme tuddee ko nu leen neex tey Ndongo Lo mi am na mooy musique am son yu bëri yu nekk ci plateforme yoo xam ne ay samba boy ñu ko jël di ko dugal di ci lekk xaalis di ci lekk te ay famille ma ngi ñuy toog comprendre nga loolu ñu ngi si dox ay jéego ñu ngi si avancé bu baax te dinaa ci wax ak sama père El Hadj Ndiaye si dernier album bi ñu ko mujjee produire pour ñu digitaliser affaire yi defaat distribution musicale yi des vrais formats Wave en 48 donc samba boy yi nekk léegi di piraté nañuy piraté artistes yi laay waxal message ñoo ko moom ku ci génn morceau na nga def distribution musicale ba pare balaa ngaa génne TikTok balaa ngaa génne clip parce que dafa am ñoo xam ne dañuy gis seen laga yow yóbbu seen kii seen page ci plateforme yi léegi yow nga génn ca son clip ko dañuy jël son bi am nañu logiciel yéen permettre ñu xam son bi distribué nañ ko distribué bu ñu xoolee ne distribué wu son dañuy dem sa Instagram jël sa benn photo defaral la affiche def ci seen logo jël son bi dugal ko ne tubaab bi ñun ñoo produire jaañ boobu nag tubaab bi léegi bu ko defee day jël son bi def la yow producteur jël son bi tas ko plateforme yi léegi yow mii nga clip ba pare loo am ci vue mu rocc ko doo ko gis parce que boobaa day dootu actif maanaam waaw day léegi bu lancé content ID bi maanaam fépp foo xamante ne am na support musical boobu si xaalis bi si moom la jël donc na ci gars yi def lu ñu mën comprendre nga ñu éviter piratage yi te balaa ñoo génn sa musique dañ koy protéger musique dañ koy protéger def leen distribution musicale boo defee distribution musicale bi à votre nom di nga protéger sa musique di nga tax tey jii sa musique kenn du ko mën a pirater loolu pour message pour artistes yëpp la beneen message bi muy sénégalais yi nañuy am di streaming nañuy jàppale artistes yi di streaming nañuy jàppale beneen bi muy Maam Cheikh moom laay dénk ay kàddu di ko dénk sénégalais yi leen wax ni Maam Cheikh mi tey nit la boo xamante ni nit ku mérité jàppale la parce que du nit koo xamante ni mi ngi bu ko neexoon mu wër di arnaque Ndongo Lo mooy sama bu la neexoon ngay wër di arnaque ci turam bu la neexoon ngay fen wala mu dugg ci affaire de banditisme wala saat du ko def boo xoolee sax xam ni ku doylu la te nit moom li ëpp solo mooy nga doylu parce que limité say bëgg-bëgg ak doylu moo lay jëmale kanam te moom mi ngi ci moom
Maam Cheikh bu doon yor 2000 francs 1000 francs war a joxe dépense du am dépense du ko ñaan doo ko gis ci kanamam. donc yow yaa am xel xam ni kii il a besoin de ça nga jàppale ko ci loolu. donc Ndongo Lo ñun newuñu fi yalwaanuñu ñaanul ndimbal. parce que moom mi ngi sant bu baax a baax a baax. mi ngi lekk di naan yor jabaram yor ay doomam di leen gérer nice di def musique am ñun tamit soxlawuñu kenn ndimbalu kenn ñaanuñu yalwaanuñu kenn mais dafa am loo xamante ni dafa droit la yoon la am na ñuy Ndongo Lo si kër loo xamante ni si seen carrière am lu baax lu rafet nañu sóoraale loolu fàttaliku loolu am na ñu fi Ndongo Lo way ñu am tur fa la ñu jaaree si affaire baax ba tey ñooñu nañu fàttaliku kii ni kii moo fi taxawaayu Ndongo Lo loolu message mooy lancé la te loolu du ñaan du dimbal ci soxlawu dem ci bureau yi di jël ay man la dimbal leen ma wala man la rax Ndongo Lo du def loolu man bu defee loolu ma bàyyi ko parce que bu moom nit ku mel noonu te moom melul noonu donc ñoom xam nañ li ñu war a def nañ ko def te buñ ko defee dañ ko war a def parce que Ndongo Lo jëw nañ ko dañ ko war a def voilà merci beaucoup encore une fois pour kër bu am solo macha allah alors Mame Cheikh lan ngay tëjee daaneel tàggoo ko Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñu ngi xaar moom wax àdduna ak ñi lay seetaan ci presse bi. waa Diagne maa ngi lay bëggee di la ziar di nuyu gars yëpp waaw ñu ma fekk ñëpp presse bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen remercier ci seen taxawaay liggéey bi ñuy liggéey ci musique sénégalaise donc kontaan nañ trop. macha allah waaw. GBS production kenn dootu ko présenté. gis nañ ci 3 dernières années yi passé yëpp. sorti album yi am ci artistes yu bëri yaa siy liggéey ak ñoom. mis à part dañuy laaj c'est quoi le secret de GBS parce que xale nga mujjee ñëw peut-être si milieu production bi. mais macha allah xale artistes yi lu fi génne dugal nga ci sa loxo. qu'est-ce que ça fait un artiste bi mel ni Mame Cheikh di rakk ci Ndongo Lo ñëw liggéey ak yow si sa entreprise en terme de artiste naka ko gisee moom ak album bii mu nga xam ne ñu ngi koy waaj a génne parce que yow producteur bi xam nga album bi bu génne dina def fureur ou pas. naka nga gisee album bi mu préparé ak war ko génne tey jii. waaw damay commencer ci Mame Cheikh donc di ko remercier confiance bi maam ci ñun maam damay feddali fàttali nii li ñu boole du affaire de ay production ay liggéey ak yooyu déjà c'est un frère boo xamante ni depuis ba ñu commencé liggéey ba léegi respect moo dox suñu diggante ak moom mu nekk nag artiste boo xamante ni ku sénégalais yi war a bàyyi xel la parce que Ndongo Lo mooy sa mag rek loolu doy na lu ne ci art te d'autant plus que yàlla may ko tamit talent boo xamante ni xëy na ba magam di dund mënuñu woon xam talent am mais nii ni mu comprendre musique ni mu comprendre ay woy ak fi mu koy teg ni mu ko mënee man je pense que ni sax voilà am na yoo xam ne bëgguma ko wax mais il est doué quoi yàlla may na ko donc tey ñun c'est pas n'importe qui la ñuy jël di la génneel album wala di gérer sa artiste ni mu demee ci benn côté tu comprends tey am na yoo xamante ne ñun duñ ko def ni zéro parce que weesu nañ foofu weesu nañu fu ñuy xoolee ab kenn koo xamante ni kenn xamu ko ñu jël ko comprends nga te bu gëmul lu muy def wala mënu ko ñuy sonn ci moom loolu duñ ko def mais moom li muy def mën na ko gëm na ko bëgg ko ba pare def ci wéet nag def ci wéet torop parce que tey Mame Cheikh buñ ko tegoon ci yoon tey Ndongo Lo ñi mu mus a defal lu baax ñi mu ko sekkaloon te buñ ko gersu woon kon dina gën a kawe dina gën a weesu fii donc nu ci bés jàppee jiili aussi ñëw jiili ex ménagère wu Ndongo Lo ñëw dénkaat ma ko ñëw si ba Sénégal ak si dugg si studio bi toog ni ma best mu ne may dénkaat Mame Cheikh parce que hommage lañ defoon daaw si anniversaire daaw yi ñëpp bëgg ko apprécier ko affaire bi dem moom musul jóge ci Mame Cheikh tout le temps album bi ça fait 1 an ñu ngi koy liggéey te tout le temps maag jiili dañ ciy déggoo ak ay frère am ñoom yenn nga gars yi comprends nga dañ ciy jàpp bu baax a baax du liggéey benn jour du liggéey ñaari jour donc bu ma ko jiili ex ménagère Ndongo Lo dénkaatee tey jii nii yoon la kon waxuma la sax li ma sekk ak Mame Cheikh mais yoon la ma xool ci jiili xool ci image Ndongo Lo bi nga xamante ni moo fi nekkoon daanaan tey nga xam ne bu fekkee woon lii moom mooy toog fii wala mooy taxaw rakam donc tey jii kenn ku si nekk si ñun vivant de son art kenn ku nekk si ñun visant tey jii ni sa art bi sa métier bi nga nekk moo xam nga nekk presse moo xam nga nekk feneen ak feneen war nga mën a teg loxo ci Mame Cheikh parce que tey jii ni def na effort boo xamante ne ñaanul kenn lebul kenn defal nañ ko album des millions qui valent des millions donc son yi 6 titres la 6 titres yi bu benn musique boo ci xool musicalité leneen la parce que ndono la ñu wax pourquoi ndono c'est l'héritage de qui de son frère
lu sa flambeau bu mu yoroon aar bu mu yoroon micro bi mu yoroon doon ko wayee tey maam Cheikh moo ko jël moo ko yore moo taxaw pour fësal ko pour dëggal ko tey ndono loolu noonu boo xoolee da ngay gis benn partie Ndongo Lo gis benn partie maam Cheikh pourquoi deux parties partie Ndongo Lo ak maam Cheikh parce que maam Cheikh warul way bàyyi te duñ ci gis identité wu Ndongo Lo loolu duñ ko nangu parce que tey Ndongo Lo dafa am fu mu yóbbuwoon mission ba am fu mu yem maam Cheikh dafa war a fekk àggale ko kon su fekkee mooy àggale mission bi warul bàyyi Ndongo Lo ginnaaw kon duñ def benn son ba mu jeex te yow sentiroo Ndongo Lo wala image gisoo Ndongo Lo loolu si carrière am jeex na loolu mënul ne c'est impossible moo tax ñu jël son yoo xam te ni bi ma koy liggéey musicalement dama jël musique gu Ndongo Lo musical ngay dégg Ndongo Lo musique gu Ndongo Lo maanaam Ndongo Lo mi ngi fa maam Cheikh bindal ko beneen texte leneen loo xam te ni c'est pas Ndongo Lo loolu maam Cheikh la mu boole ko Ndongo Lo kon day am ñaar moo waral ndono bi donc son boo gis rek defuñu Ndongo Lo bàyyi amul bu ñu bàyyi Ndongo Lo am na ay créativité nag parce que jëluñu typique gu son Ndongo Lo yi di ko reprendre defuñu loolu dañoo jël son yoo xam te ni jël ay sonorité Ndongo Lo def fii parfois ñu jël musique beneen sonorité laay jël comme tey bande bi son Youssou Ndour la kaa ñu wëndeelo ma remix ko comprendre nga def ko ci loolu leneen la tu comprends mais sur les harmonies quand ni muy flotté ci harmonie ni muy woyee da ngay sentir Ndongo Lo duñ ko bàyyi en fait parce que waru ko bàyyi parce que mission bu mu war a àggale la donc suy dégg sax tout le temps lu tax Ndongo Lo lu tax doo jël sa yoonu bopp loolu ku koy wax sax yow doo nit parce que yow comprendre parce que tu as un frère bu commencé benn mission bi am fu mu yem yow ngay raqam nga jël flambeau bi àggale ko waroo ko bàyyi ginnaaw donc maam Cheikh tout le temps de son carrière li des si carrière am dañu war di gis Ndongo Lo buñ ko gisul si image dañ ko war a gis si parole wala dañ ko war a gis si harmonie wala ñu koy gis si musicalité c'est ça moom doon déggaat Ndongo Lo sax mu woy quoi donc beneen bi aussi moom mooy def nga album bi est-ce que album bi en terme de commercial yow en tant que producteur gën nga ni luy jaay la parce que ces temps-ci li xew ci musique xam nga ko 5 musique yi def it ci Sénégal yëpp kaa di yow yaa ko def donc xam nga li dox li ñuy challenger li ñuy déglu li ñuy teg ci boîte yi restaurant yi ak yooyu est-ce que album bi nii il en fait partie waaw il y a 3 choses yoo xamante ni mën naa ko assurer ci album yi génn yëpp album bi dina bokk matière physique bi si gën a jaay parce que déjà période bi mu génnee la anniversaire Ndongo Lo le 16 bii di ñëw la tombé Kazu Rajab donc moo tax ñu def son sëñ Fallou bi sax ñu ngi koy clip dina génn si jour Kazu Rajab bi donc chaque année ay fans Ndongo Lo dañuy dajaloo di ñaanal Ndongo Lo am nañu de loin ak de près tey am na ay borom doole yoo xam te ne tey bu ñu demee ba toll fi ñu toll Ndongo Lo moo leen ko def parce que déglu message waykat am na lu muy def ci nit nga yokk jom man son Youssou Ndour bul bàyyeeku waaye man période yooyu noonu ma koy déglu bokk na si li ma yokk jom donc artiste ak way ak ay parole am na lu muy def ci nit donc am na ñu toog seen bureau xamuñu maam Cheikh xamu leen te Ndongo Lo am na lu mu def si ñoom donc album physique bi génn ñoom dañuy woote jënd maam Cheikh on a prévu avec toute l'équipe avec le manager dem xool fan sa Ndongo Lo nekk ñu yóbbu la CD nga jënd ko artistes yu mag yi ñu si woo ñëpp Wally Seck ku ne xamoon na diggante woon Ndongo Lo dañ fay dem Pape Diouf moo ma wool boppam dénk mënoo am na morceau boo xam ne Pape Diouf moo ma woo ni ma na ko maam Cheikh def si téléphone am dafay dem yóbbul ko ay album ak ñeneen ñoo xam te ne Ndongo Lo am na fu mu jaar ak ñoom donc ku si gis ne rakku Ndongo Lo mi ngi àggale mission Ndongo Lo loo waroon defal Ndongo Lo te defal ko wala amoon chance defal ko rakam ji parce que boo ko defalee moom nga ko defal donc ñun en matière de vente côté CD tiituñu si incha allahu rabi loolu lu ñuy réussir la déjà on a tout planifié am nañ benn canevas boo xam te ne bu ñu fa awee réussite côté vente boobu mu waxaale wuñ ko léegi côté streaming tey on a tout planifié aussi si côté timing de TikTok bi ci côté extrait TikTok yi ci côté aussi distribution musicale sur les plateformes ñu ngi def fexe ba mu dugg ci 130 plateformes waaw donc plateforme yëpp iTunes Deezer Audiomack duñ bàyyi fenn donc am na waa Europe yi surtout ñoo am idéologie wu di streaming lu bëri ñoom ñoo am idée boobu donc ñu nekk Europe tey bëggee Ndongo Lo du jeex tey boo xoolee Ndongo Lo si ay vues am ay YouTube ay clipam ak ay son am ay millions la te ñoom ñoo koy cons ay fansam donc buñ ko dugalee si plateforme yi gars yi nañ dem streaming parce que bu ñu streaming boo jëndu CD sax nga streaming nga déglu ko wala nga dugg ci TikTok bi nga def benn vidéo rek loolu rek jàppale nga maam Cheikh parce que tey 1000 vidéos yi am ci TikTok 2 francs la bu ci amee 1000 yu bëri leneen la luy dugg ci moom donc gars yi nañ ci jàpp taxaw ci côté streaming ñu streaming parce que Sénégal amuñu habitude du streaming te album il faut ñu koy streaming te album bii nii ñu génne c'est au nom de continuer la mission de Ndongo Lo
raqam bi toog moo koy continuer moo jël initiative bi gëm-gëm bi avoir la foi en soi donc na si gars yëpp jàpp ñun dañuy mottale rek gunge parce que loolu moo ñu war duñu ay soudeur duñu ay maçon ay musique la ñuy def moom la ñu xam moom la ñu am donc nit ku ni si li ngay liggéey nga mën a jàppale nit ki yéen tamit aussi maa ngi si tàlla seen loxo parce que commencé ngeen ko déjà bu leen neexoon doo leen ñëw donc ngeen gën si jàpp muy si côté poste yi si côté page yi ngeen jàpp ci da xam ni lii album bu xeere la gars yi defar musicalement c'est autre chose jël leen seen temps ngeen déglu ko c'est autre chose on a construit benn album boo xamante ne dañ ci liggéey bu garaaw a garaaw maanaam côté musicalité te ku xamoon Mame Cheikh démb xam Mame Cheikh tey di nga xam ni Mame Cheikh mi il a évolué si côté yëpp si côté surtout développement personnel bi parce que duñ ko may dara ñun waaw développement personnel bi dans chez un artiste dafa am solo muy leadership bi mu war a incarner te loolu lépp liggéey nañ ci bien avant donc na ko gars yi jàppale teg ko loxo parce que ku teg loxo Mame Cheikh mooy Ndongo Lo mooy Mame Cheikh. d'accord waaw pour daaneel dem ci Mame Cheikh côté suite album bi bu génnee après lan moo doon suite bi parce que gis nañ ko moom yàgg na def ay sorties mais après day bàyyi noonu mu sedd bi ñu gis soirée wala ñu gis ay spectacle wala ay concert wala ñu gis ay jéego yoo xam ni Mame Cheikh mi ngi koy teg comme mi ngi ci loxo yi waa The Best Production lan ngeen prévoir def en terme de promotion album bi après album bi. waaw mooy ñun moom label lañ te entertainment lañ maanaam ma fàttali Sénégalais lan mooy entertainment ñun ñooy seul label au Sénégal buy def lépp ci production ñun boo ñëwee namm sa baat rek dugg ñun noo lay composer musique bindal la texte wax la fi nga ko war a way génnee la yóbbu la nga def shooting ci label bi ba léegi defal la cover génneel la sa son mixé ko defal la distribution musicale plus sa cover defal la distribution musicale avec les influenceurs pour que mu génn wutal la ay plateau woo leen yow Diagne woo Mass dañoo bëgg ay plateau defal la conférence de presse tourner le clip wàcc sur le terrain réaliser ko bien monté bien filmé génneel la ko yóbbul la ko ci télé yi dugalal la ko suñu page pour une bonne promotion nous on fait tout ça loolu mooy entertainment te entertainment aussi suite bi xam la événementiel ren defe naa ne li ma tëgg ci événement Sénégal fii kenn tëggu ko fi à travers Kaay Cover concert yi ñu doon def Malibu yëpp te nii en jugi dem le 7 février pour def final Kaay Cover def nañ ci Bercy Grand Yoff avec Ada Boy ak yeneen noonu la ñu prévoir bi ñuy génne album bi que dafa war a def événement mais événement bi warul sori Pikine parce que ku ñu Ndongo Lo ni Pikine donc waaw kam bag bi ravin waaw Mame Cheikh taxaw ravin rek loolu ñu yàgg seetaan Ndongo Lo gis ko si kaw scène bi donc ñu ngi ciy liggéey manager mi ngi dox loolu pour jàpp date une date sera communiquée bientôt fii ak 2 jours incha allah defal ko affiche nga xam te ne mooy nekk soirée de lancement wu album bi képp kuy fan su Ndongo Lo yàgg bëgg Ndongo Lo son wu Ndongo Lo yi nga daan dégg mu la daan neex groupe bi nañ ko répété et tout mu taxawaat ba tey sur la route de continuer la mission de Ndongo Lo donc après cela tamit perspective bi ñuy amaat ci suite carrière am mooy d'en faire d'autres spectacles perspective bi ñuy am ci moom aussi mooy fexe génne yeneen single fexe Mame Cheikh génne au niveau international parce que Djily ñu ngi ko ciy remercier ma ex-manager Ndongo Lo mu ngi ciy liggéey bu am solo il prévoit même des festivals yoo xamante ni pour Mame Cheikh la mu ngi ci yoo xamante ni mu ngi koy lijjanti foofu ci Europe bi pour que Mame Cheikh ànd ak groupe am ne serait-ce que bu un groupe restreint pour mën dem di jouer beneen musique boo xamante ni bu bokkul ak mbalax bii te loolu mën na ko am na capacité yi kon gars yi nañ ci jàpp gën ci teg loxo. d'accord alors ñu jox juste Mame Cheikh moom aussi bés nga takkal ko micro yi. waaw Mame Cheikh moom aussi nga ñëwoon un petit peu ci